bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñu ngi leen nuyu leen ziar bu baax mboole mbokk yi nekk ci majmuatu akademiyati tasawuf al islami mu mel ni seen darsu tey kat xaw naa am retard tuuti ñu ngi koy jéglu bu baax a baax ndax bokkut ak li ñu waxoon waaye ala kulli xaal dañoo nekkoon rek ci ay xat-xat ci benn débat bu ñu nekkoon ci majmuatu wa qul jaa al xaq wa zahaqa al batil mu mel ni tey ñu ngi war a commencé ci fi borom téere bi abu muhammad al juwayni fi muy waxee ni wala abul maali al juwayni fi muy waxee naan wal fiqhu axassu min al ilmi wal ilmu maarifatu al maalumi ala ma huwa bihi fi l waaqi mu ni wal fiqhu fiq nag axassu moo gën a jegoo min al ilmi ci xam-xam maanaam fiq buñ nee xam-xam rek fiq la ciy dugg waaye buñ nee fiq rek nag xam-xam yëpp du ci dugg ndax xam-xam yi bari na am na fiq am na adab am na tawxiid am na yeneen xam-xam yu bëree bëri yoo xam boo nee fiq du ci dugg bu dee tawxiid sax al imam abu xanifa moom day wax ni al fiqhul akbar lay tudde tawxiid moo tax mu taalif ci ab téere ala kulli xaal fiq buñ koy xamle ci luga arabiya mooy al fahmu moo tax suñ borom wax ni rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ay yafhamu qawli kon fiq mooy fahmu mooy dégg mooy ak dégg rek moo tax yonent bi man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin ku yàlla bëgg ci aw yiw da lay déggloo diine fiq nag bu ñu koy xamle ci istilaax ci fuqahaa yi bu ñu koy xamle ci istilaax dañuy wax ni mooy al ahkaamu sharciyyatu al mutaalliqatu bi afcaali al mukallafina wa aqwalihim al muktasaba min adillatiha tafsiliya kal qur'ani wa sunnati wal ijmaaci wal qiyaas ila axiri dalik ñu ni fiq mooy al ahkaamul mutaalliqa mooy ahkaam sharciya yi attey sharia yi nga xam te ni dafa aju ci jëfi mukallaf mi li muy def ñu ni lii lu war la wala luñ sopp la wala waxee mukallaf mi ñu ni lii lu baax la wala lu war la wala lu araam la waaye jëf yooyu wala wax yooyu tamit dañ koy jëlee ci adilla tafsiliya yi ci tegtal yi nga xam ne ay détails lay doon lu mel ne alquran ak sunna ak ijma ak qiyaas yooyu yëpp dañ ko xam insha allahu tabaraka wa taala am ñeneen ñu ko xam ne daal ni fiq kat mooy al ahkaamu sharciyatu nafsuha mooy attey sharia yi ci boppam rek mooy fiq ci boppam attey fiq sharia yi ci boppam mooy fiq ala kulli xaal borom téere bi wax ni wal fiqhu fiq nag aam moo gën a wala boog axassu moo gën a jegoo min al ilmi ci xam-xam fiq moo gën a jegoo xam-xam moo gën a nekk lu spécial wal ilmu xam-xam nag mu ni mooy lan maarifatu shay'i wala maarifatul maalumi ala ma huwa bihi fi l waaqi mooy maarifatu nga xam al maalumi la ñuy xam ala ma huwa ala ma ci la nga xam huwa moom xam-xam booba bihi ca loola bihi mooy nekk ca loola fi l waaqi ci ak tab bi ci ak actualité maanaam daal xam-xam mooy nga xam mbir mi comme nam amee kon boo déggee loolu kon mooy ak réer mooy xam mbir mi ca nam amee wut waaye loolu lépp nañ détail kon xam-xam mooy nga xam mbir mi ba pare nam amee noona nga ko xamee kooku mooy xam-xam suñ nee alquran mooy lan nga alquran di waxi yàlla la duñu wàcc ci yonente bi alayhi salaam ngir jàng ak jaamu kon kooku xam na lan mooy alquran kon waaye buñ nee jaxlu nag jaxlu moom ñaari mbir la ñaari jaxlu moo am jaxlu murakkab ak jaxlu basit jaxlun murakkabun ak jaxlun basitun réer goo xam te nii réer guñ toggalee la ak réer goo xam ne réer gu simple la bu fekkee nit ki daa xamul rek nga xam ne dafa xamul mbir mi nga xam ne xamul luy alquran kooku jaxlun basit la mooy adamul ilmi bi shay nga xam ne xamoo mbir mi waaye réer murakkab nag mooy nga yaakaar mbir mi ci yaakaar goo xam daa wuuteeg na mbir mi amee nga jàpp ni ci misaal alquran waxi keneen ku dul yàlla la bu boobaa jahlul murakkab moom nga am kon jàppal ne jahlul murakkab mooy idraku shay ala xilaafi ma huwa alayhi mooy nga xam mbir mi xam goo xam daa wuuteeg ni mbir mi demee ci misaal bu fekkee mbir daa weex yow nga ne mbir mi daa xonq kon xamoo ko ba pare xamoo na mel tamit waaw xamoo ko ba pare xamoo na mel tamit ci misaal képp koo xam te ne dangaa jëlu masala nga xamoo ko nga xam ne dangaa xamul masala bi xamoo luy atab julli kooku dangaa jahlun basit waaye koo xam te ni nag dafa jàpp ni atab julli mooy luñ sopp kooku jaahil murakkab la ndax daa xam mbir mi ci melaw wuuteeg na mbir mi demee dëgg-dëgg moo tax jaahil murakkab nag moo gën a metti jahlu murakkab moo gën a metti ndax ñaari mbir dafa aajowoo ñaari mbir bu njëkk mooy dafa aajowoo xam mbir mi comme dafa aajowoo xam mbir mi ba pare ñaareel bi mooy xam-xam bi mu amoon ci mbir mi da ko war a sànni jël mbir mi comme nam demee mu xamee ko noonu maanaam ci misaal dafa aajowoo ci moom mu xam ni
alquran wax yàlla la dafa aajowoo mu xam ne alquran wax yàlla la waaye dafa aajowoo ci moom tamit mu xam ne alquran kon ginnaaw wax yàlla kon du waxi keneen kon ñaari mbir yooyu yëpp da koy dàq ci moom doog a nekk koo xam te ni ku xam la doog a nekk koo xam te ni ku xam la kee nag moom ki nga xam te ni jaahil murakkab jaahil basiir rek la moom aajowoo sànni lam xamoon moom dafa aajowoo ñu xamal ko rek moom dafa aajowoo rek moom ñu xamal ko kooku mooy jahl basiit ak jahl murakkab muy wal ilmu wuni wal jahlu réer nag mooy tasawuru shay'i mooy nga imaginer mbir mi ala xilaafi ma huwa fil waaqi' nga imaginer ko imagination boo xam bokkut ak nam demee lii kat daa weer te fekk dafa weex kooku mooy jahlu wax naa la tam ñaari façon jahlu yi am doonte borom téere bi moom indiwu ko mu ni wal ilmu daruri maa laa yaqahu an nazarin wa istidlaal boo seetloo fii kon mi ngi lay wax yoon yi jaar ngir am xam-xam leeral na ko mu ni wala ilmu daruri xam-xamu bi nga xam te ni xam-xam buñ dogal ngàntu la mooy xam-xam bi nga xam te ni moom daanaka ku am ci ab cër lañ koy xamee ci sa bët ngay xamee mbir mi daa weex wala daa xonq ci sa nopp ngay xamee ni lii ay wax la wala du ay wax ci sa loxo ngay xamee ni lii kat daa tàng wala tàngut ci sa loxo ngay xamee ni lii kat maanaam jàpp naa ko wala jàpp ma ko kon loolu lépp loo xam te ne dañ koy xam ci ay xawaas ci ay cër rek kooku xam-xam daruri la boroom xam-xam dañ ko tuddee léegi ittiraar yi tamit ci lenn ci ñoom dañ ko tuddee ittiraar yi waaye yooyu yëpp nag yufiidul yaqiin li saaxibihi maanaam xam-xam boobu moom toujours rek day war ni boroom da cee am ak kóolute ci xam-xam boobu mooy lu mel ni xam ni yàlla am na kooku képp ku yor am xel da ngay xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala lu am la mooy ilmu daruri ni ki noonu tamit képp ku yorum xel da ngay xam ni yonente yi xel nangu na yàlla yónni leen subhaanahu wa taala wa alayhimu salaatu wasalaam mu ni wa amma al ilmu al muktasab ndaal xam-xam buñ fàggu nag fa huwa moom day al mawquufu mooy xam-xam bañ taxawal ala nazari ji xool wal istidlaali ak sakkoo tegtalu xam-xamu daruri waxoon na la ko léegi xam-xam nazari la bëgg a wax bu ne al ilmu al muktasab mooy al ilmu nazari rek la bëgg a wax al nazari mooy al xam-xam boo xam te ne nii dañ caa aajowoo xool ak settantal bu baax a baax ak xam ab dalil ci ab tegtal ci li ngay wax kon lële moom aajowoo bu tegtal da ngay làmb ndox mi rek xam ni sedd na mbaa nga làmb ko rek xam ni ndox mu tàng la waaye bu dee xam-xamu nazar yi nag moom faaw dañ cay aajowoo ay istidlaal ak i dalil ba keroog ngay xam ne lii mooy lu wér moo tax mu ni wan nazaru setantal nag huwa moom day al fikru mooy xalaat fil manzuri te la ñuy setantal fii ci moom setantal moom mooy mbir mi ngay setantal julli dañ koy setantal mooy nga xalaat ci bu baax xool lan mooy ab atteem ak lan mooy dalilu atte boobu setantal ci bu baax ba xam mën a génne atte ba ci lislaam wal istidlaalu sàkkoo tegtalu nag mooy talabu dalili sàkko ab dalil sàkko ab tegtal bu ne istidlaal foo ko fekk ci usul rek xamal ni mooy talabu dalil wa dalilu ab tegtal nag huwa moom day al murshidu mooy lay gindee wala mooy lay wane ilal matlubi jëm ci lañ sàkku saa yoo xamante ni dañ naan luy sa dalil ci lii mooy lañ ci jublu mooy lii moo lay wax ne lii kat dalil bi dafa araam ndax dalil bi mooy nangam dalilu araamam mooy nangam kon dalilu daganam mooy nangam dalilu sibam mooy nangam ci misaal ñu ni ngelawal day yàq njàpp nga ni waaw day yàq njàpp kay luy saw yoon ci xam ne ngelawal day yàq njàpp nga ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na saxaabi ba ni ko laa tansarif xatta tasmaa sawtan aw tajida riixan su ko defee mbokk yi mu ñëwaat mu ni wa zannu wala boog mu ni wa dalilu huwa al-murshid wa zannu mu ni njort nag moom mooy tajwiizu amrayni daganal ñaari mbir yoo xamante ne nii ahaduhuma benn ci ñoom ñaar azharu moo gën a feeñ min al axari ca baneen ba ñaari mbir yoo xam ne daal ñaar yëpp mën a nekk waaye bii daal moo gën a lëng ci mën a nekk noonu la ko xamlee moom kon foofu ni mu waroon a wax rek mu leer mooy dafa waroon a wax ni azannu njortu daal tajwiizu amrayni mooy daganal ñaari mbir waaye bu boobaa daganal ñaari mbir yi nag imma ñaari mbir yooyu ñu tolloo benn ci ñoom ñaar gënta lëngu moroom ja kooku mooy shakk guddi ak bëccëg laay sikk sàkka ndax ñu ngi ci guddi wala ñu ngi ci bëccëg waaye awma lu ma ci gën a leer dara leeruma ci ba tey bu boobaa jàppal ni shakk lañ koy tuddee dootu tuddee ci njortu kon day mel ni njortu dafa làmboo yu baree bari ci biir bokk na shakk muy sikk sàkka imma ñaar yi nga xam te ne ñoo tolloo nag nga xam te ñaari mbir yi dañoo tolloo kat waaye benn bi moo gën a lëng bu fekkee benn lëngut ci ñoom ñaar rek kooku shakk la mooy sikk sàkk
maa ngi sikk sàkka ndax guddeeg bëccëg laa nekk waaye xamaguma ci lu ma nekk ba tey kooku mooy sikk sàkka bu fekkee nag ñaari mbir yi maa ngi sikk sàkka ci ñaari mbir yi waaye xam naa ni benn bi moo gën a lëng guddi jot na wala ñu ngi ci bëccëg waaye li gën a lëng daal mooy ñu ngi ci bëccëg li ma gën a xalaat mooy mën naa ñu ngi ci bëccëg kooku bu boobaa mooy li wax tarjihu ahadihima tajwizu amrayni ahaduhuma arjahu min al axar bu boobaa nag far raajix li gën a lëng muy ni bëccëg ci lañ nekk ci misaal raajix boobu moom lañu woowee zann kon moo tax mu ni ahaduhuma azharu min al axar kon raajix arjaxu rek la bëgg a wax kon bu ne azharu kon arjaxu la ci jublu kon maanaam moo gën a lëng beneen bi wal marjuuxu di gën a lëng nag moom nuñ koy tuddee moom kooku borom xam waxamu lañ koy tuddee moo tax ñaan wahima fulaan mooy daa njortoon ni nangam moo gën a lëng fekk ndekete moom lam njortu moom gënta lëng lalee ko gën a lëng bu boobaa moom dañ ko tuddee waxmu kon buñ nee zanna fulaan wala shakka fulaan wala wahima fulaan yooyu yëpp ay istilaahaat la yoo xam ne usul yi dañ koy jëfandikoo kon faaw nga xam benn bu nekk lu mu cay firi kon buñ nee zann rek dafa làmboo ñett yooyu yëpp imma mu nekk shakk bu fekkee benn ci ñoom ñaar lëngut wala mu nekk raajix ak marjoox bu fekkee benn bi daa gën a lëng benn boobu lëng mooy tudd raajix bi nga xam te ni moom lañ gën a lëng nag moom la ñuy wax al wahmu kon njortu ak wahmu ak shakk yooyu yëpp benn bokku ci ak sa morom day jar na nga xam ko boo bëggee nekk ab usul yi kon mbokk yi mu waxaat ni wa shakku sikk sàkka nag tajwiizu amrayni mooy daganal ñaari mbir la maziyata déet ak gën a kawe li ahadihima ñeel benn ci ñoom ñaar alal axari ci beneen ba mooy ñaari dañoo tolloo carrément comme ni ma ko waxee woon sànq buñ tolloo te benn lëngu ci rek jàppal ni kooku mooy shakk buñ tolloo te benn lëngu ci jàppal ni kooku mooy shakk kon fii xamlewu fi al raajix xamlewu fi al wahmu waaye maa ko ci doole ngir bëgg rek gën a mën a jariñu ak bu ëllëgee boo ko gisee ci beneen téere nga xam ne loolu lay firi mbokk yi borom téere bi teg ci ni wa usulul fiqhi turuquhu ala sabili al ijmali wa kayfiyatu l istidlali biha mu ni wa usulul fiqhi mu ni xam-xamu usulu fiq nag buñ ko waxee mu ni xam-xamu usulu fiq buñ ko waxee liñ ci jublu mooy turuquhu haa gi delluwut ci usul ndax usul jamxo la bu ci doon dellu haa day nekk turuqu haa waaye turuquhu kon xoo gi day dellu ci fiq kon haa gi day dellu ci fiq muy turuquhu mooy yooni fiq yi nga xam te ni moom yi nga xam te ni ala sabilil ijmal dañ koo globaliser boole yëpp kon turuquhu kon usul fiq bi nga ko waxee rek mooy turuqul fiq mooy yooni fiq yi nga xam te ni dañ ko globaliser ak nan la ñuy istidlaale nan la ñuy sàkkoo ab tegtal ak dalil bu ñuy gindi jëm ca yooni fiq yooyu kon ñaari mbir mooy usul fiq kon ñaari mbir mooy usul fiq mooy adillatul fiqhi wa kayfiyatul istidlaali biha mooy tegtali fiq yi mooy lan dañ ni fiq kat nee na asalaatu waajibatun julli dafa war lan mooy dalil julli dafa war kon dalil julli dafa war kan mooy yàlla dafa wax ni aqimu salaata taxawal leen julli kon ñaar yooyu la usulul fiq di jàngale kon kiy jàng usulul fiq kon loolu la soxla mooy na fexe ba xam dalil bi fexe ba xam nam cey tegtaloo tamit kon moo tax mooy turuquhu mooy yooni fiq yi nga xam te nii dañ koo def ala sabilil ijmal ci yoonu globalisé ci yoonu boole muy loo xam mujmal la wa kayfiyatul istidlaali ak nan la ñuy tegtaloo bihaa ci yoon yooyee kon su ko defee mbokk yi da ngay dégg foofu mooy ñaar yooyu ci la usul fiq tegaloo ci la usul fiq te buntu boo mën a dem ci usul fiq loolu rek nga cay fekk kon su ko defee mbokk yi li ngay jàngee foofu mooy faqih bi wala usuli bi faaw mu soxla nusuus yi nan la koy tawzife maanaam nan lay liggéeyee nusuus yi ngir mën cee génn ay istidlaal ki dégg usul dëgg nekk ab faqih mooy koo xam te ni day mën a istimbaat ci masail yi nga xam masail nazila la masail yi nga xam amul woon jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu xool yoon yi yonente bi daa jëfandikoo ak yoon yi saxaaba yi daa jëfandikoo ngir génne ay atte mu xool yoon yooya waaye mu gaar ko ci règle yi nga xam te ne ay qawaid kulliya la ay règle la yoo xam te ni yuñ booyee la yi nga xam te ni ay amala yuñ généralisé ak tegtal yi nga xam te ni dafa juyoo mu xool tegtal yooyu nan la koy boolee nan lay fexee ba tegtal bu nekk mu jëfandikoo ko xam-xam boobu nga xam dafa doy sëkk ngir xam mawaatinul dalil ak mawaatinul istidlal nan la ñuy wuti dalil ak nan la ñuy istidlaale kooku bu xasee xam loolu mooy nekk ab usul yi waaye mooy nekk tamit ab faqih
adilla yi tamit am na adilla yoo xam te ne dañ cee dëppoo am adilla yoo xam te ne dañ cee wuute faaw tamit mu boole yooyu mën koo xam ngir mu mën nekk ab usul yi wala mu nekk ab fiqh yi ci misaal adilla yi ñu dëppoo lu mel ni alquran ak sunna ak ijma yooyu ay adilla yoo xam dañ cee dëppoo adilla yi nga xam dañ cee wuute lu mel ni qawlu sahaabi saddu daria istihsaan yooyu yëpp ay adilla yoo xam dañ cee ixtilaaf fokk kon mu mën a wër yooyu yëpp ngir mën a xam ci misaal buñ ne ala sabilil ijmal niñ ko mën a misaale mooy adillatul fiqh al ijmaliya mooy tetali fiqh yi nga xam dañ ko globalisé jubluwuñ ci rek nga ni zina daa araam njaaloo dafa araam riba dafa araam de loolu jëfi faqih bi moo koy xam waaye usuli bi li mu soxla mooy dañ globalisé lu mel ni mu ni xabarul ahadi hujjatun fil aqaid xibaar boo xam ne xadis boo xam te ne ay benn ñoo ko solo mënees na cee lay ci wàllu pas-pas wala lu mel ni mu ni xabarul ahadi hujjatun fi ma ta'ummu bihi balwa lépp loo xam te ni balwa da cee am xabarul ahad man cee xujja bu boobaa nag moom day boole usul yi ak règle yi mu soxla yépp bu ko defee mu mën a génne atte bi nga xam te ni dafa war ni ki noonu tamit dañuy wax ni al hukmul waarid fi l qiraati shadda hujjatun ci misaal ñu ne qiraa shadda qiraa boo xam te ne aw njàngin la boo xam te ne njàngin wu raar la comme li Ibn Mas'ud jàng ni mutataabi'an googu mu jàng ci kafaaratu yamin ñu ne qiraa shadda bi kat doonte néewut ci kaamil bi tamit sax waaye mënees na istidlaale ñu ni kon kuy kafaaratu yamin da nga koy tegale bi leen borom xam ne daal istidlaal ci loolu ci qiraa mutataabi'an boobu Ibn Mas'ud jàng daan ni kon faaw koo xam te ne da ngay def kafaaratu yamin ci waat kafaara ci waat faaw da ngay boole dañ koy boole tegale bis yi sañoo woor tey bu subaa nga dog luy sa dalil yow usuli bi nga ni sama dalil mooy mutataabi'at googu Ibn Mas'ud jàng doon de qiraa shadda la waaye usuli yi dañuy wax ne dalil ijmali bi mooy al hukmul waaridu min al qiraati shaddati hujjatun loolu la borom xam ne usuli wax kon yooyu ci mat a bàyyi xel la ni ki noonu adilla amma yi tam bokk na ci al qiyaasu hujja ñu nga xam lan mooy qiyaas lan mooy xaaji qiyaas lan mooy darajaatul qiyaas wala ñu al ijmaa xujja ijmaa tamit xujja la lan mooy ijmaa lan mooy xaaji ijmaa sukuuti ak sarih ijmaa qat'i ijmaa zanni yooyu yëpp usuli bi da koy xam wër ko bu ko defee mu doog a xam li ñuy wax turuqul fiqhi ala sabili al ijmal wa kayfiyatu l istidlali biha wallahu taala aalam wa salli allahuma wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain ñu ngi jégalu bu baax ci guddal darsi bi xam naa dana mat 15 minutes wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah